bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bi, nañu jël dog bu des bi. am nañu laa ilaha illallahu waxdahu laa sharika lahu. nañu tënk lii ndax jàng ngeen ko ba pare. laa ilaha illallah, amul benn yàlla ku dul yàlla. illaa mooy ku dul, illallah ku dul yàlla. waxdahu kenn la. laa mooy amul, laa sharik amul bokkaale. lahu ngir moom. ok, lahul mulk wa lahul hamdu. moom nguur ga ak moom bépp cant ak ngërëm. lahu mooy moom al mulku nguur ga, wa lahu ak moom alhamdu bépp cant ak ngërëm. lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ak moo ala mooy ci kaw, kulli mooy lépp, kulli mooy lépp, shay mooy mbir, kulli shay lépp mbir wala lu ne. ala kulli shay ci kaw lu ne. qadir mooy man, ak moo man ci kaw bépp mbir, ci kaw lu ne. jàngat ak jàpp. ma delluwaat si, mën ngeen ko jàpp boo leen xaajee ñetti rëdd yi ci juróom-ñeenti dog. am say na wa amsal mulku lillah walhamdulillah baaram bu njëkk bi. laa ilaha illallah waxdahu la sharika la ci ñaareel bi. ñetteel bi lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wasalaamu aleykum.